sant yàlla noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo jagleel xeetu sayyiduna muhammad li ko soob ci ay ngëneel muy xeet woo xam ne moom la yàlla gënal ci mboolem xeet yi muy xeet woo xam ne it suñ borom daf leen a waajal ci mboolem ay bunti texe ak i sabab muy xeeti bunt ak i sabab yoo xam ne defalu ko wenn xeet wu dul xeetu sayyiduna muhammad muy xeet woo xam ne luy ngëneelal jaamu yàlla di ngëneelal tiyaaba suñu borom ci fàggul na leen ko noo ngi seede tey wóoru tey dëggal ne amul benn buur bu yooyu ak jaamu ko mën a jur njëriñ ñàkk gaa jaamu mën a jur lool ku dul yàlla noo ngi seede tey wóoru tey dëggal ne sayyiduna muhammad ndawam la te mooy tànneefam mboolem booy tedd yépp mooy ka ci jiitu mooy jaamu yàlla boo xam ne ba àdduna soso ba nag ni suñ borom musta bind jaam bu ni mel yàlla julli ak sëlma nekk ci moom mbokk yi weer wi nag ñun ñëpp nañu maase xam ne mi ngi laxas di dellu ca borom bi nga xam ne fa la jóge woon lu néew ci ay fan moo ci des waaye it lu néew ci ay waxtu moo ci des waaye nag fa shamiru fi la asri al awaxir an saaxidil jiddi wala ijtihaad ñu ngi ci mujjantalu koor waaye nag wërta tax jaamu yàlla yi bàyyandiku ñun bu koor demee ba des lu néew suñu jàmmante yépp ak suñu waxtaan yépp mooy yomb naa muñ de li ci des bëreetul yomb naa muñ li ci des bëreetul nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñun kon ma nga yàkkamti koor ga jeex ndax ku wax ak sa morom daanaka suñu jàmmante yépp mi ngi jëm ci naka koor gi naka tàngoor wi yomb naa muñ de li ci des bëreetut fan yii de moom nangam su ko defee kon bu ñu demee ba ci fan yu mujj yi ñu bari ci nit ñi dañuy yolomal seeni laxasaay day feeñ ci jàkka yi feeñ ci doxiin yi kenn ku ci nekk di yëg ne yow yaa ngi bëgg tàggatoo koor gi te mbokk yi bu ñu demee ba war a tàggatoo koor yonent yàlla muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi daf daa def bu fukki fan yu mujj ci koor gi ñëwee day bàyyi këram du fa fanaan fukki fan yu mujj ci koor gi yépp ci biir jàkka ji la koy def di jaamu yàlla ci bëccëg gi di jaamu yàlla ci guddi gi ngir tàggoo ko weeru koor kon ni ñuy teeroo koor ci bari suñuy jëf ñun ñëpp nañu xam ne bu ñu demee ba koor di tàggatoog ñun nañu ko doon teeroo ci jëf yu baax dañ koo war a gën a yokk ngir tàggoo ko koor ga bokk na it ci mujjantalu koor am na ci genn guddi ku ca nekk bu ñuy wax guddi laylatul xadr ñu bari ci ñun dañ koy wutal bis waaye yonent yàlla muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi daf ñoo waxoon rek nañu faltamisuha fi asril awaxir dee leen dàkk guddik laylatul xadr dee leen ko dàkk ci bis yu mujj yi maanaam ci fukki fan yu mujj yi ndax coow li daf ca bari lool ñii ne ci bis sàngam lañ ko war a jàpp ñii ne ci bis sàngam lañ ko war a jàpp ñii ne bis sàngam lañ ko war a jàpp waaye hadis bi gën a wér ñu jële ko ci làmmiñu sayyiduna muhammad mooy faltamisuha fi asril awaxir na ngeen ko gëstu na ngeen ko wut na ngeen ko sàpp ci fukki fan yu mujj loola nag moom waxu ko ci yëmut wax ko ci làmmiñam waaye daf ko jëf ndax diirub muy dund ak jullit ñi ci kaw suuf bu ñu wooree ba koor gi des fukki fan day gàddaay këram jël ay bagaasam dem ca jàkka ja fukki fan yu mujj yëpp fa la koy nekk bu ñu séentoo weer yi ba séentu ñu xam ne suba la ñuy wari ca lay door dem fanaan këram kon lam ñu waxoon nañu guddi laylatul xadr na ngeen koy sàkku ci fukki fan yu mujj yi kon dañoo woon saa suñu demee ba koor gi des fukki fan la ñu doon nelaw ci biir guddi yi ñu di ko wàññi fas yéene guddi yëpp ñu di ko dundal kon waltamisu fiha laylatal xadri al azimati sha'n wajtahidu fi talabiha qadra al imkan asa an tanaalu fadlaha al mudaqar ndax fa inna qiyaamaha afdalu min ibadati alfi shahr genn guddig laylatul xadr
goo xam ne dañ ne la boo ko jaamoo yàlla moo nga jaamu yàlla junniy weer ñoo tolloo te junniy weer ëpp na juróom-ñett fukki at te néewaana doomu aadama dund juróom-ñett fukki at yoo xam ne jaamu na yàlla lépp guddi googee buñ ne laa sàkk ko ca fukki fan yu mujj ya war nga saa su fukki fan yooyu ñëwee nga góorgóorlu bu baax te farlu ci bu guddi jotee nga dagg say nelaw di jaamu sa borom ngir xeeñtu ak dagg guddi gi laytu xadr googu nga xam ne ci fukki fan yu mujj yi dañ ko war a dagg yonent yàlla Muhammad nee na inna allaha subhanahu wa taala ixtaara al ayaama fa jaala minhunna al jumaa nee na suñ borom dafa sàkk juróom-ñaari fan muy ayub bis waaye nee na juróom-ñaari fan yooye mu sàkk ca benn bis def ko mu doon sayyidul ayaam muy sangu bis yi naam bis boobee mu tànn muy bisu ajjuma mu def ko muy sangu bis yi ajjuma deful lu yeneen bis yi deful waaye ci coobare yàlla la ko yàlla tànn def ko mu doon bis bi gën ci bis yi ba mu doonee bis bi gën ci bis yi nag ñun ñëpp ci lañ war a xame ne jaamu yàlla ci bisu ajjuma moo gën ci jaamu yàlla ci yeneen bis yi dul moom waaye nee na waxtaara shuhura fa jaala minhunna shahru ramadan nee na suñ borom dafa sàkk fukki weer ak ñaar ci at bi fukki weer ak ñaar yooyu mu tànn ca wenn weer def ko muy sangub weer yi muy shahru ramadan weeru koor liggéeyalul yàlla lu tax yàlla tànn ko teg ko ci yeneen weer yi ci des ci kaw yeneen weer yi ci des waaye ci coobari yàlla la ko yàlla tànn teg ko ci kaw weer yépp bu ñee nag mooy sayyidu shuhur mooy sangu weer yi ñun lañ ca war a xame mooy jaamu yàlla ci biir weeru koor yëmut ak jaamu yàlla ci waneen weer wudul weeru koor lam war a jural jaam bi mooy bu ñëwee mu farlu ci jëf ju baax mbokk yi ab jullit du yokkat ci lu ko jural tiyaab Seyduna Muhammad la yàlla yónni ci ñun moo gën ci jaami yàlla yépp waaye bu mosaa ànd ak jullit ñi benn gàtt sax bu ñu ko mosaa rey kii ne day wuti mat kii ne day wuti ndox kii ne maay fees gàtt bi kii ne maay wuti lii kii ne maay wuti lii danaan ne man naa dem wuti nàngam bu ñu ko déedéet yow la yàlla yónni yow waroo def dara toogal ñu defal la lépp danaan jaami yàlla yi xanaa yéene wu leen ma yow yéen ñëpp kenn ku ci nekk di wut loo def ngir bëgg tiyaaba ngeen bëgg man ma toog te moo ne day moom la yàlla yónni moom mi yàlla yónni nag bu fekkee ne moom ci boppam moo dul doyal tiyaaba keneen ku dul moom warul doyal bukk tiyaaba mbokk yi Cheikhul Khadim mii di suñu royuwaay ñi nekkoon ci biir këram ñëpp dañ daa def buñ jubee weeru koor sépp soxla su waay am da ngay dem diisi ko ndax da ngay gis ne xar kanamam day belli mu ànd ak mbégte di joxe ndeyjoor ak càmmoñ di joxe suba ak ngoon ubbi ay buntam saa soo ñëwee diis ko soxla rek dafa lay wax ne la xanaa gan gu màgg gii ngay waajal nga xam ne waa kër gi nekkoon ci biir këram xam nañ ne fan yooyu nga xam ne day gàttanu weeru koor muy fan yi mujj ci barab lu waay di sàpp ci moom dafa day yomb ci yow ba ñëpp dañ daa dàkk fan yooyu di dem di ko diis si seen soxla ndax boo ñëwee ne ko damaa soxla nangam da cay daal di sawar lool ci jox la ko booleeg di la laaj tanaan la xanaa gan gu màgg gi ngay teeru boo ñëwee wax ak moom mu ne la mun de xamatul lu ñuy def ak gan gu màgg gi di ñëw moo ne bu demee ba ca fan yi mujj ci weeru koor gi day saa soo ñëwee di wax mun na nun day xamuñu lu ñuy def ak gan gi ñu nar a tàgg da ngeen wax ci te moo ne gan gi de ganu xiif la ak mar waaye Cheikhul Khadim moom bu weeru koor daa tàggoo fan yu mujj yi boo ñëwee di wax ak moom mu ne la nun day xamatul lu ñuy def ndax gan gu màgg gi duñu tàgg mbokk yi moom moomee day bu fekkoon ne jaamu bi yàlla dana doyal yiw moom mu mën a doyal yiw ndax lu baax lu nekk def na ko fu mat a defee lu baax rek defe na fa lu baax moom Cheikhul Khadim waaye du doyal lu baax mukk
loolu nag ay leçon la yoo xam ne ñun dañ cee war a tirer ay enseignement mbokk yi ba tey ci xadis boobu yonent yàlla Muhammad nee na waxtaaral biqaa fa jaxala waxtaaral layaali fa jaxala minhunna laylatul xadr nee na suñ borom dafa bind ay guddi ñu toll ci 300 juróom-benn fukk yu topp ci at mi waaye nee na guddi yooyu la ñuy bari bari suñ borom daf caa tànn genn guddi muy laylatul xadr def ko mu doon sayyidul layaali mu doon sangu guddi yépp bu yàlla tànnee ci 300 guddi ak juróom-benn fukk yu topp mu tànn ca genn guddi ne mooy sangu guddi yi ñun liñ ci war a jànge mooy jaamu yàlla ci guddi googee yëmut ak jaamu yàlla ci genn guddi guddul moom kon mbokk yi fan yii ñu dese ci weeru koor gi buñ jàpp ne rek tëdd ak nelaw la kenn ku ci nekk bu doon wenn waxtu la bu doon ñaari waxtu la ci njël ga sax na nga ko jóg toog ci sag si jaade julli ay rakka baa nga jàng alquran baa nga def ay salaatu ala nabi am ci pas-pasug yéene dundal guddi laylatul xadr ndax yonent yàlla Muhammad daf nañu woon dàkk leen ko ci fukki fan yu mujj yi kon nag kenn ku ci nekk ci ñun na fexe ba fukki fan yu mujj yooyee na cay jaamu yàlla te jublu ca dàkk guddi laylatul xadr waaye soo yonent yàlla Muhammad nee na waxtaaral biqaa fa jaala minhunna al masajid nee na suñ borom dafa bind ay pàkkam ci pàkki suuf yi ba noppi nee na tànn jàkka yi ak jumaa yi ñu doon gën ji pàkk jumaa yeeg jàkka yi defaluñ yàlla lu yeneen pàkk yi defut waaye ci coobare yàlla la yàlla tànn ne ñii samay néeg lañ wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada moo tax julli waxtu juróom mu mën a doon jullee ko ci jàkk mbaa nga jullee ko ci biir jumaa moo gën jullee ko faneen fudul moom kon loolu it ñu farlu ci bu baax bépp jaamu yàlla boo xam ne jumaa jege na la mbaa jàkka jege la saa suñu noddee bul topp say coono yaram bul topp say soxla yi àdduna waaye bu la ko feex gi maye waaxul nga dugg ci jàkk ja joxe ko waxtu woowe ndax kat sa jéego yooyu la génne sa kër ba dugal la ci biir jàkka ji jàppal ne jéego yooyu ay jéego la ñoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam daañu ñëw taxaw ci kanam yàlla seede la ne jaamu bi yàlla nga woon bu dëggaloon sag njaam ndax bu waxtu ma saa jot daa nga bàyyi say soxla génn sa kër dem ca jàkka ji joxe fa waxtu wa lu am solo la joxe waxtu ci jàkk danaa di faral di wax ne jullit yépp la war waaye taalibe boo xam ne taalibe Cheikhul Xadim nga yow yaa ci war a gën a rawati Cheikhul Xadim moo xam ne ma ngay dalal ay gan ma ngay bind xasiida ma ngay jàng alquran ma ngay def salaatu ala nabi ma ngay tari ma ngi ca yittee jaam ñi waaye saa su déggee ak nodd lépp lu ñu jàppoon wàcc na ko nettali nañ ko fii ba tàyyi yor na baraada di xelli warga tiimale ko ci ay kaas mu dégg ñu yëkkati baatu bi yàlla ca jàkka ja baraada ba mu yoroon rëcc ci loxoom daanu ci kaw kaas ya ndax innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatu zaadatum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun suñ borom nee na ab jullit boo xam ne ak ngëmam dafa wóor nee na saa soo xamee ne dégg nañu tudd baatub yàlla cëram yëpp day rëkk xolum tiit foofu la Cheikhul Khadim toll moo tax mu dégg ñu yëkkati baatub yàlla ca jàkka ja ak nodd fekk mu yor baraada di xelli baraada ba rëcc ci ay loxoom daanu ci kaw kaas yi ndax dégg gi mu dégg turu yàlla ay loxoom attanutu dara du wuy ji boromam tabaraka wa taala sépp soxla su Cheikhul Khadim moo sa nekk bu déggee ñu nodd ca jàkk ja da ngay yëg ne jaamu yàlla bii dafa teqali ko sagoom nga gis mu daal di dem yeesal am njàppam te amaana ma nga yoroon téereb alquran di jàng mbaa ma nga yoroon kurus mbaa ma nga yoroon taalifi xasida ndax Cheikhul Khadim kat daw teqali ko jàpp waaye saa suñ noddee dana wut ndox mu yeesal am njàppam bu yeesalee njàppam ba noppi mbub mi nga xam ne bi ñu nodd moom la ko fekkee mu sol ko Cheikhul Khadim mbub moomee dafay dem soppi ko salaat ma neen mbubb
ndax daf daa wax ne buur dee fu ko jox yàpp faran yàpp wata bor lañ koy jox ngeen de njàpp mu bees wut yére yu bees moom lay dem jullee yi si jàkka ji bu mosaa di ñëw ci jàkka ji war a julli si moom Cheikhul Khadim mag ñi nee ñu la leen di xamal ne mi ngi ñëw mooy xeetu gëtt gi muy xeeñ ndax bu solee ay yére ba noppi mboolem lu fa nekk ci gëtt dana ko laal door a ñëw ci jàkka ji gëtt yi gën a seer ca jamono joojee moom la Cheikhul Khadim daa commande ñu di ko commandal di ko jëndal di ko koy indil te analu ko daa doyee ñaar rek te daa doyee gëtt muy parfane téere alxuraan yi nga xam ne daf koy jëndlu di ko juug ci kaw lal yi ak bu demee ba war a jóg dem ca jàkka ji julli mu sotti koo lañ ko lañ ba bu jëmee ca jàkka ji mag ñi ne ci biir jàkka ji danañu yëg ne mi ngi ñëw ndax xetu parfum gi dana leen dànni meetar yu bari ñu xet gi di leen fekk fi ñu toog ci biir jàkka ji kooka mbokk yi noonu la fonke woon jaamu yàlla jaam bu mel nii nag képp ku nekk ci ginnaawam ne sama royuwaay la yow kenn warut a xeeb sa diine Cheikhul Khadim kenn warut ne sama royuwaay la ba noppi nit di xeeb sa diine ndax bu fekkoon ne noppalu la dafal na yàlla lu tax mu war a noppalu bu fekkoon ne naagu la dafal na yàlla lu tax mu war a naagu waaye ba keroog ni muy wuy jee boromam di dem bar sàq di dëkkaale jeeg boromam tabaraka wa taala jàkkay boppam ji musu koo jox kenn waxtu yu juróom yëpp muy suba bëggee moo koy jiital boppam te saa su jiitee bu sëlmalee dana geestu jàkkaarloog nit ñi kum daa gis ci jàkk ji miin la fi bu la gisul dana laaj diw ana lu ko tey julli si boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mahamadul Bachir bi muy nettali Cheikhul Khadim ni mu fonke woon julli dane mos naa sëlmal am kum laaj ci fere yi ne ana diw nit ñi kenn ku ci nekk xool sa ndeyjoor ak sa càmmoñ gisoo ko bi mu génnee dafa yónnee woolu ko ba mu ñëwee mu ne ko damaa bëgg nga seet foo mën a nekk ci réew mi ma yeewee la nga dem des sore ndax nun kat duñ dëkk ak jaamu yàlla bu amul ngànt julli ci jàkk ba du ñëw ca jàkk ja seetal li ci koo xam ne kat moom lam nekkoon nee na ndigalal sëriñ bi la ndax sëriñ bi daf koo sase woon muy dalal gan ñi gan gu ñëw te mën a boo gisee ak sëriñ bi moo lay jël yóbbu la ca dal ba dalal la ba keroog ngay gisee ak sëriñ bi mu nekk ca gan ña di leen toppatoo ba julli jot julli siwul ci jàkk ji Cheikhul Khadim sëlmal laaj ko gisu ko mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko seetal foo mën nekk ñu yeewee la nga def li wax jii may wax nag mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim Cheikh Mamadou Bassir di doom moo ko nettal seetal foo mën a dëkk ñu yeewee la nga def dëkk fa ndax ñun kat duñ dëkk ak koo xam ne amoo ngànt jàkk ba noppi doo ñëw ci jàkk ji mbokk yi fii la Cheikhul Khadim nekkoon moo tax képp kuy roy ci moom kenn wuti xeeb sa diine yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimiin